man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. Omar Diagne yow yaay wax ki gën a tuuti ki gën a xeebu ci taalibe murid yi di la tontu di la jubbanti di la gàgganti waaye du yow yaay jubbanti wala ngay gàgganti mbindum sëriñ bi ndax ñi la mag ëpp la xam-xam tuuti nañ ci te yow amoo xam-xam ndax yii nga xam ne da nga ciy gàg gone yu ndaw yi sax boo leen kasawoon benn yoon ñu man ko kon yow mëtoo attardé wu ci sa jëmm mëtoo ndax di tardé wu ci yow ak tardé gënu koo féete kaw ndax yéen da ngeen a jàpp ne Serigne Touba Xaadim Rasul daf leen a doy lu ngeen ne ko fi ñukk déedéet looyee dala Serigne Touba nekkul ne da leen a doyul rek ngeen bàyyi ko Serigne Touba yéen a ko doyul ci ay taalibe mu ne leen fi ñukk Serigne Touba Xaadim Rasul mooy seet ñi ko doy mu ànd ak ñoom misaal bi dafa am benn mag bu mosoon di taalif ba àgg ci ne sunu waa ji ku ne ko fi ñukk ñu ne la fi njël Serigne bi woolu ko mu ñëw mu taalifaat taalif ba àgg ci loolee baamtuwaat ko ne sunu waa ji ku ne ko fi ñukk ñu ne la fi njël Serigne bi ne ko déedéet man kenn du ne ma fi ñukk maay tànn maanaam fi ñukk nit daal ni ko deel wax ni sunu waa ji ku mu ne fi ñukk ñu ne la fi ñël kon yéen tànnu leen sëñ bee tànn bu leen jàpp ne yéen sëñ bi moo leen neexul ngeen àndu leen moom la sëñ bi yéen a ko neexul yéen a ko doyut ci ay taalibe yéen doyu leen sëñ bi ay taalibe moo tax àndut ak yéen waaw kon yéen mëtu leen attardé waaye sama mbokk murid yi nga xam ne ñi ngi kaatal Omar Diagne wala yéen ñi nga xam ne yéen a ngi attardé wu ci wax ji dama leen di baaxee leen dafa am ku nekkoon ci keesu sëriñ bi di jàng ak xasaay di ko baamtu ba mel ne xasaay googee njuumte da cee am muy nuru lool daal sëriñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko ndaxam bayit moom doon baamtu sëriñ bi ne ko ndaxam bayit woowee daa mat a jubbanti Cheikh Ibra Fall nga toll ci ginnaaw dégg ko daal ne ko déedéet Mbàkke moom mi jàpp ne yow da ngay bind lu ñuy jubbanti moom kat moo mën a jubbanti kon yéen sama mbokk taalibe murid war ngeen xoolaat waxu Cheikh Ibra Fall jooju fan ngeen ci toll ndaxam yéen da ngeen a mat a jubbanti xoolaat leen seen bopp bu baax ak seen doxin ci sëriñ bi